auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wal jah assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fas yéene dellu si waat ak yéen tey ci benn secret boo xam ne secret bu yéeme lool la secret bu am solo lool la benn ci secret yi suuratul fatiha yaakaar naa ku ne xam na ko ndax mooy saar wi nga xam ne nit mënta julli gu wër te àndul ak fatiha alquran li muy rëy benn saar képp moo ci nekk boo xam ne li fekk bokkul ci julli gi rek julli gi du wër julli bu amul fatiha julli gi du wër borom day sonal boppam mooy saar wi nga xam ne juróom-ñaari aaya la safara wax nañ ne juróom-ñaari buntu la wax nañ ne képp koo xam ne yaa nga faral di jàng fatiha di ko jàng ci yenn ju sell yàlla mën na laa musal ci juróom-ñaari buntu safara yi yàlla nañu ci yàlla musal ñun ñëpp an nag lañ koy jàngee da ngay jàpp ba sell toog jublu penku jàng suuratul fatiha benn yoon ba noppee nga jël juróomi turu yàlla sun borom yi benn bi ci nekk nga jàng ko fukki yoon yaa razaqu yaa wahaabu yaa ganiyu yaa mughni yaa basit benn bu ne nga jàng ko fukki yoon soo noppee nga ñaan sun borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo yor lépp te dayewu ko dara nga xam ne soo koy ñaan mu di la jox te soo ko dul ñaan mu jéppi la yàlla moomu nag moo santaane ñu di ko ñaan mooy razaq mooy wahab mooy ganiyu mooy mughni mooy basit li mu yor doyewu ko dara jaamam yi rekk a tax kon nan koy jaamu te di ko ñaan yàlla mu dina ubbil sunuy mbir secret bu am solo la ñu ngi leen di sant te di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf innani wustu fil ilahil mu'in min jami'il asa wa kullil ayni yéen ñi ittewoo ñaan yi wér te wóor te dëppoog sunna sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo ittewoo ku la ci ñaanal am nañu ay chaîne am nañu itam ay jaaro yu mucc ay bayre njaay ba ci bayre tubaab am na itam ay nopp wàllu jubóole maanaam sa diggante ak nit ki ñu neexal ko moo xam muy jëkkër ak jabar wala ndaw sooy bëgg nga bëggit sa digganteeg bërëb bi ngay liggéeyee neex lool rawatina ak sa patron moo ma ci doy yow mi ittewoo garabu kër gi maanaam garabu kartan ci sa wàllu sëy nga nekk nag ba bitim réew jafe-jafe boo mën di am Serigne Mohamed moo ma ci doy moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 foo mën di nekk ci biir àdduna bi su ngeen déggantee ci lii sa itte dana def le tout maanaam fexe ba la mu la war a jox ak lu mu ci mën di doon dana ko teg ci loxo yu mucc ay ba mu agsi ba ci sa jëmm ca anam ba nga ko soxlaa ngeen mën ko woo nag ci 77 335 14 14 77 335 14 14 ba tey mën nga def 77 259 45 06 77 259 45 06 yow mi bëgg a aar sa kër ba ci sa bërëbu liggéeyukaay rawatina ki néegu sëyam am ay jafe-jafe nga jortu ni dañu la liggéey mbaa nga umu nga bëgg a bayre ci sa jëmm yow mi sa loxo bënn loo yor du taxaw kenn boolewula ci dara itam ak Serigne Mohamed daal boo jokkoo ak moom sa njàqare dina dañ ba jeex tàkk te ci kartanu yàlla ak mbaaxam foo mën di nekk ak fu mu mën di doon da ngay bokk ci barkeb Seyduna Mohamed moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 lil kitaabil afiif fi kulli hiin